ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. tey nag dañuy wax ci doomu iblis yi ñi nga xam ne dañu bëgg a taal Sénégal kenn ci ñoom di Madiambal Diagne nee naa leen ñoom bu ñu tàyyiwul ci tout le temps di xool nu ñuy taalee réew mi ñun itam duñu tàyyi ci taal xel yi ba ñu bañ a tombé ci seeni piège. léegi yamatuñ ci wàllum terrorisme mais jàmmaarloo entre ay xeet lañ fi bëgg a indi. première tentative bi échoué na mooy kaaw Malick Sall. alpulaar yi ci boppam ñoo ko ne demal ñibbi tuuti nga ci xaajale ñu ne nag léegi nañu provoqué waa zone bi nga xamante nii lu ëpp fanweeri at ñoo ngi xeex ngir jàmm mën faa am muy Casamance. ñu yónni Madiambal Diagne bi nga xamante nii kenn dootu ko présenté ñu mel ni moom ba ñu duggee ci wàllum journalisme le métier mi yàqu ndax dañ koy utiliser pour chantage tuumaal ay gor remplir seeni poche. léegi yamatu ci mais jàmbi Casamance bi nga xamante ni ay acteurs ñoo ngi ciy dox tànki jàmm di sàkku ci waa MFDC ñu teg ngànnaay yi. comme que ñun ñëpp ay doomi Sénégal lañ ñu àndandoo defal suñu réew Madiambal Diagne ñëw dolli pétrole ci taal wi accusé doomi Casamance yëpp de rebelle ba ci doomi Casamance yi nekk ci nguuru Macky Sall nee na ñoom ñëpp a yem. déjà moom comprendrewul sax ni Casamance léegi du joolaay kese ñoo fa nekk am na ay pël am na ay séeréer am na ay wolof am na ay njaago ak ay yeneen xeet yoo xamante nii ñoom ñoo gën a sax nekk doomi Casamance ku joolaay ak soose yu juddoo Dakar Thiès Saint-Louis wala beneen gox ci Sénégal. Casamance xeet bu ne nga fay fekk. daañu revenir ci texte Madiambal bi parce que moom xamul lu géej gi riir moo tax ñun en tant que lanceur d'alerte ñu ne duñ ci noppi ndax li garaaw ci kàddoom yi mooy dafay jur frustration doomi Casamance bi xamul waa ji mooy kan comprendrewul que ni nit kuy jaay boppam la dafa bokk ci doomi aadama yi ñuy wooyee mercenaire de la plume donc doomi Casamance bi xamul jëmm ji mooy kan mën na ko jël au sérieux jàpp ni yeneen zones yi nekk ci Sénégal yépp bët bii la ñuy xoolee alors que c'est complètement faux. moom xeet bi mu attaqué muy joolaa yi jiiñ leen li nga xam ne mooy ethnicisme ñoo xam ne seen mbokk kese mais joolaa yi ñoom ku xam Sénégal ni muy doxee mais dañuy sëy ak pël yi di sëy ak mankaañ yi di sëy ak séeréer yi wolof yi ak bambara yi suñu réew dafa am lu ñuy woy métissage culturel jaxasoo entre ay xeet ba ku nekk am nga ay mbokk feneen donte xeet bi nga bokk. léegi nguuru Macky Sall ak seeni mercenaires loolu la ñu bëgg a attaqué di provoqué fii di sos fee te ñun duñ leen ci seetaan. ñii fi ñu nar a jëm ak ñun musiba naaru laay la moo tax il faut que ñu waxoon nañ leen ni ñoo ngi liggéey ci naka la France en complice ak ay africain taale yenn dëkk yi pour que ñun ñu bañ a tombé ci piège boobu noonu ñu nekkoon di ci liggéey xëy bés Madiambal Diagne waxam ju ñaaw ji jëmale ko ci waa Casamance juste pour merloo leen ñenn ñi nekkoon ci àll bi di xeex te bàyyi yenn yi daal di jëlaat ngànnaay yi jaamaarloo yi tàmbaliwaat ñii ku nekk war na muslu ci ñoom ndax ay doomi seytaane lañ. te benn ci mission bi seytaane gën a sawar gën koo bëgg mooy xaajale féewale te mbir yooyu la jaamu iblis yi nekk ci biir réew mi di def actuellement te du leen ci bàyyi. vidéo tey bi ñaari partie lay doon parce que objectif bi mooy wan doomi Casamance yi que ni kàddu Madiambal Diagne yi du lu ñuy jël au sérieux baax na nag ñu leeral moo tax ñu def ci vidéo mais moom jëmam bi sax jaru ko mais waxam bi mën na yóbbaale ñu bëree bëri. moom Madiambal dafa créer média am di ci chantage gouvernement di leen defal ay sale boulot ñu koy fay. moo tax vidéo tay bi dañuy def comme li gendarme yi di procédé bu ñu def ay enquête xam nga takk der yi ñoom bu ñuy gëstu ci benn fait dañuy def lu ñuy woowee enquête de personnalité maanaam jëmm gi ñuy tuumaal mooy kan lan mooy parcours am est-ce que mës nañ ko tudd ci ay jëf yu ñaaw même procédé boobu noonu la ñuy def tey ci Madiambal ngeen comprendre jëmm ji mooy kan ak li mu capable pour xaalis ngeen baal ñu ci kàddu yi mais Madiambal même bu ko ay borom ñaari tur proposé woon ñu tëddee ko ñu fay ko ay millions mu daal di koy def jaay boppam tellement que xaalis daf ko jaral lu nekk. dinañ leen won li mu encaissé ci nguuru Macky Sall ba créé ci benn société immobilière tuddee ko SCI Pharaon loo xam ne amu ko woon ci nguuru Maître Wade moo taxoon mu doon attaqué Maître Wade régulièrement Macky Sall daal di ñëw jox ko ay privilèges yu dul jeex mu wëlbatiku di utiliser média am di ci sos di ci féewale lépp dina leer ci vidéo bii dinañ leen présenté mooy kan Madiambal jaar-jaaram ak li ko dugal ci wàllum journalisme. buñ ci noppee nag dooru ñëw ci texte bi mu bind ngeen comprendre que ni du koo xam ne ay waxam war nañ ko jëloo sérieux war nañ ko nag topp ci wàllum yoon ci tuuma yi mu teg ci askanu lëmm am fu mu leen dëkkal ngir jaxase leen ak yeneen parti Sénégal jaxase Casamance. mais malheureusement dara du ko ci fekk parce que nguur la àndal ci programme de déstabilisation bi ñuy tëgg ci la bokk. ku dégg turu Madiambal Diagne journaliste da ngay foog ni sénégalais la bu jàng ba dem université def parcours académique dooru dugg ci wàllum journalisme maanaam métier mi nekk passion ci moom mais déedéet demeewul noonu. Madiambal Diagne ci parcours am musul xalaat nekk journaliste daf ci dugg ndax ñàkk pexe daf ci dugg ndax fayantoo gannaaw ay luubal yam defoon ci benn secteur bi mu doon yëngu daan ci ñëw
mais li ñu war a xam mooy Madiambal Diagne gannaaw ba mu amee bac ba noppi jaar na fi nga xam ne mooy CFJ muy centre de formation judiciaire centre bi la ñuy former ñenn ñi yëngu ci wàllum yoon ñu ci mel ni ay magistrat ak ay greffier mën na leen jox benn exemple muy Souleymane Teliko di président wu mbootaay bi ëmb magistrat yi nekk ci biir réew mi ci école boobu noonu la génnee Madiambal Diagne moom itam foofu lañ ko formé muy CFJ mu génn doon greffier maanaam koo xam ne bu procès amee tribunal mooy bind échange yi di ko traduire di ko tënk ci ay këyit di def ay procès verbaux di bind itam yenn décision wu yoon lii moo nekkoon liggéeyu Madiambal Diagne musul xalaat ci àddunaam nekk journaliste. mais comme que dafa nekk koo xamante ni dafa yàgg yàkkamti àddunaam wax nañ leen ni xaalis jaral na ko lu nekk jaral na ko jaay boppam bi mu nekkee woon greffier dafa daan falsifier ay procès verbaux maanaam nit day témoigner lii. bu ko waree bind wax leneen lu ci bokkul ñu koy corrompre muy def liggéey bu salte boobu noonu Madiambal Diagne demoon na sax ba naan moom magistrat la di arnaquer ñoo xamante ni dañuy am problème ak wàllum yoon boole ci di ci chantage ay jigéen bi mbootaay yëngu ci wàllum yoon demee ba découvrir loolu noonu ci lañ ko radier dañ ko dàq ci fonction publique pour faux usage de faux maanaam di bind lu wérul ak usurpation de fonction maanaam wooteloo newul parce que dafa doon naxay doomi aadama na leen magistrat la mën naa leen génne ci situation bi ngeen nekk alors que moom simple greffier la woon. kii mooy Madiambal Diagne li ñu wax nii ñemewu koo weddi journal la yor suba bu ko neexee weddi mais xalaatu ko trafiquant de personnalité la boo xamante nii wuruj tappale ak luubal moo tax ñu dàq ko premier liggéeyam. léegi nag puisque journalisme moom mooy benn ci secteur Sénégal yoo xamante nii kenn protégé wu ko ku jóg dugg si ne journaliste la Madiambal Diagne comme que amatul avenir ci li mu jàng muy wàllum greffier ndax ndëngteem ci la duggee ci wàllum journalisme te kenn formé wu ko. amul éthique mooy li nga xamante ni benn école du la ko jàngal yow yaa koy jombale sa bopp Madiambal Diagne amul loolu gis ngeen jaar-jaaram sàcc ak turande moo tax ñu dàq ko fa mu doon liggéeyee xamul itam lan mooy déontologie maanaam règle yi nga xamante ni moo tënki métier bi di journalisme Madiambal Diagne xamuluy loolu donc ngeen yaakaar ni ku mel nii bu duggee ci milieu presse bi nga xamante ni kenn organisé wu ko dina soppeeku jamais moo tax carrière am yëpp ay toj-toj la ci def na mu daan luubalee ba mu nekkee greffier lu ko raw la nekk di def ci milieu média bi. benn ci njombeem yi gën a mag mooy dafa ne woon dafa jël revanche am ci état bu Sénégal rawatina magistrat yi nga xamante ni ñoo ko dàqalu fonction publique léegi comme que jotoon na sàcc ay millions yu bëree bëri ba mu nee woon greffier ci luubal ak truand mu créé journal Le Quotidien en 2003 pour régler ay comptam le 1er juillet 2004 mu bind benn article tuddee ko magistrature c'est bon juge que Wade ne veut pas yàq deru ay magistrat tuumaal leen parce que nee na dafay fayu maanaam sàcc bu yuuxu sàcce yi moom bañ ko dàqee uli ko mu am jom di làqatu mais dafa créé média mer ngemb gàddu làmmiñam bu rëy di wër di wax quelques jours après ba mu bindee article boobu noonu précisément le 12 juillet 2004 lañ ko jàpp ci wax lu dul dëgg waaye itam ñàkk wormaal suñuy institution normalement période boobu noonu 3 ans jàpp 5 ans de prison lañ ko waroon tëj mais maître Wade moom comme que ndeysaan xol bi dafa rafetoon bokkut ak waa ji fi nekk di fayantoo maître Wade moo ne nañ ko baal loolu moo taxoon Madiambal Diagne tëddul woon peine bi nga xamante nii moom la yoon prévoir muy ñetti at jàpp juróomi at kaso. beneen mbir bi gën a garaaw bi Madiambal Diagne di def ak journal bii di Le Quotidien mooy di chantage ay politicien maanaam dafa yor sa dossier boo ko neexalee mu bàyyi mu jàll boo ko faalewul nag mu yàq sa der ba dollil la sosal la. comme que Macky Sall moom média yi bokk nañ ci li mu gën a ragal moo tax ba mu faloo la majorité ñëpp la jënd mu neexal Madiambal Diagne ay terrain 2 ans gannaaw bañ ko falee moom Macky Sall la ñu jox Madiambal Diagne 5750 mètres carrés ca ñàgg pël ñenn ñi daañu wax naan délibération la mairie moo ko attribué mais bu leen fàtte ni délibération du valable tant que représentant wu état approuvé wu ko comme ni ngeen ko gisee nii. noonu lañ jébbalee Madiambal Diagne 5750 mètres carrés ca ñàgg pël fait quelque temps titre foncier am lay doon moo tax actuellement muy neexal Macky Sall ci campagne bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy dëgmal maanaam tas Sénégal. ñu yaakaar ni fa la ñuy yem moom Madiambal Diagne créé le 29 septembre 2016 société immobilière bi nga xam ne mi ngi ko tuddee SCI Pharaon parce que promettre nañ ko ni daañu la jox yeneen terrain ci Sénégal. le 17 juillet 2018 Mamour Diallo jébbal société bii di SCI Pharaon titre foncier wu 2 hectares ca Mbambilor moo nekk nii ngeen di seen moom Madiambal ñemewu ko weddi parce que ñun bu ñuy wax ci wàllum suuf ay kayit yu leer a leer la ñuy génnee. ñu toog 2 ans Macky Sall joxatu ko terrain Madiambal Diagne ne xaaral ma def sama mënin maanaam chantage ci la bindoon article am boobu noonu juróon fi coow en juin 2020 daal di koy titré finalement ils ont fait pire que les Wade avec nos terres maanaam nguuru Macky Sall ni ñu def ci suñu suuf moo raw taw maître Wade
alors que période bi muy bind lii fekkoon nañu jox ko 5750 mètres carrés ñàgg pël ak 2 hectares Bambilor pour wol leen rek naa féqu Madiambal Diagne mais période boobu noonu dafa amoon lu mu bëggoon da doon chantage Macky Sall ci article boobu noonu la bindoon ni Macky Sall jox na sax benn sëriñ 9 hectares sëriñ boobu noonu dal di koy jaayee 5 milliards te Madiambal waxul ban sëriñ la génnewul papier yi le lendemain yenn site internet yi ne sëriñ Bass Abdou Khadre la ñu bari bindoon nañu message jamono jooju naan wax leen ci terrain bi ñu jox sëriñ Bass Abdou Khadre comme ni ñu tàmmee di ko defee rek ñu seet fépp parce que bu ñu la attribué terrain rawatina titre foncier dañ koy enregistré fi nga xamante ni mooy domaine donc pour am ci information yomb la boo amee ay réseau mën nga ko xam mais ba ñu defee suñu vérification gisuñu fenn 9 hectares yoo xamante nii mi ngi ci turu sëñ Bass Abdou Khadre benn waay bindoon nañu message jamono jooju daal di ñuy attaqué wax ñu lu ko neex parce que nee na dafa bëggoon ñu wax ci dossier wu sëñ Bass Abdou Khadre parce que am na ñoo xam ne itam dañuy profité ci occasion yooyu noonu pour régler seeni compte ñu ne ko ngir yàlla boo ci amee ay këyit yu leer yi firndeel ni jox nañ ko ay suuf envoyé ñu ko ñun dinañ ko publier parce que suufu Sénégal la loolu lépp ay sosu Madiambal Diagne la woon parce que moom dafa yàgg am problème ak Touba ak waa Tivaouane rawatina sëñ Moustapha ak sëñ Cheikh mosul wax ci ñoom lu baax donc il fallait que mu tudd turu sëriñ pour noonu tarixa yi tàmbaliwaat di saaga suñu kilifa yi kii mooy Madiambal Diagne du wax dëgg moo tax information bu mu joxe ñun dañ ciy tey mais ndekete période boobu noonu Madiambal Diagne dafa toog lu yàgg déggul Macky Sall donc il fallait que mu yëngu pour nguur gi réagir yéen ngi fàttaliku bésu mardi 9 juin bi ñu ko invité woon Sen TV ci émission bi di Sen Show bés boobu noonu la ko Macky Sall recevoir palais bés boobu la tegaat lépp ci suuf parce que dafa amoon projet immobilier boo xamante nii daf ko bëggoon réaliser ci corniche bi après loolu kenn déggatu ko mu attaqué nguuru Macky Sall malgré li fi xew temps yi yëpp parce que jox nañ ko wàllam ci séddoo bi. am fa projet nag ba xam ni projet bu rëy la sama ambition mooy def le plus bel immeuble de Dakar le plus haut standing de Dakar loolu mooy sama yéene damay def ay appartement di ko jaay. kon yaakaar naa ni léegi leer na xam ngeen kan mooy Madiambal Diagne du wax dëgg dafa créer média pour business ak fayantoo dafay def lu ñuy wooy chantage dafay aussi jaay boppam kooku nag moo bind bërki Démo Ndiaye benn chronique wax lu ko neex ci doomi Casamance yi ci la ñuy ñëw texte bu gudd la mais dañuy jël yenn pàcc yi nga xamante nii lim ci wax dara nekku ci dëgg déjà nee na Ousmane Sonko candidat wu MFDC la ci lan la ko wékk nee na César Atoute Badiane da ko félicité gannaaw élection présidentielle yu 2019 yi déjà lii rek mi ngi créer division comme si que Casamance bokkul ci Sénégal muy discours bu ñu war a moytu ndax dafa am benn mbir bu am mooy politicien bu ci nekk dafa am lu ñuy woy base politique tey bu ñu jëlee exemple Idrissa Seck mais ñaata at la Idrissa Seck di gagné Thiès te musul poser problème kenn musul wax candidat wu Kajoor ñaata at itam la Macky Sall di gagné Fatick ak Matam te moo te kenn waxul candidat wu xeetu nangam parce que ku nekk dafa am base politique maanaam foo xamante nii fa nga ëppee doole fa nga bàyyeekoo fa nga cosaanoo loolu réalité politique la depuis les indépendances léegi nag mënuñ ko nangul politiciens yi fi mës a jaar ñëpp bañ ko nangul benn doomi aadama muy Ousmane Sonko dafa am yoo xamante ni stigmatisation lay ndiru te Madiambal ak ñi ko yónni loolu la ñu bëgg a créer Sénégal ñoo ngi xam ba taal boo xamante ni bés bu tàkkee ñoom sax duñ ci mucc gis nañ ni sénégalais yaa ngi booloo manifestation yi fi mujj woon am sénégalais yëpp la concerné du Casamance dong dëkk bi yëpp a doon tàkk léegi nag ñu bëgg a créer division ci loolu la ñu nekk instant bii di ko tëgg te buñ leen ko may. Madiambal daal di ñëwaat ne manifestation yi mujj Ousmane Sonko dafa woowaa MFDC ngir ñu jàmbaarloog suñu takk der yi nee na rebelle yooyu noonu ñoo doon attaqué supermarché yi di taal këru jàmbur yi nee na am na sax ñoo xamante ni dañoo jël ay oto jaar Gambie yegg si Dakar te ay rebelle lañ identifié nañ leen mais li yéema ci texte bi mooy Madiambal Diagne dafa ñëwaat daal di wedd la ma waxoon fenloo boppam xam nga dafa ne ay rebelle ñoo jël ay oto jaar Gambie ñëw manifester Dakar d'ailleurs identifié nañ leen xam nga ku ñu identifié moom dañ lay jàpp léegi nag mu daal di ñëwaat ci biir texte bi ne ba Ousmane Sonko defee conférence ba pare ne léegi bàyyi leen xeex bi ci yenn quartier wu Dakar gis nañ ay jeunes yu jël ay oto di dellu Casamance maanaam yow nga gis kuy ñëw pour nee na taal Sénégal jugee Casamance jaar Gambie nga bàyyi ko mu ñëw mu taal ba noppi yaa ngi koy gis nga bàyyiwaat ko mu ñibbi tranquillement jàppoo ko waxoo ko dara maanaam ñu mel ne Madiambal Diagne bu ñuy bind du ñu sax bàyyi xel ndax fen yee leen di ëpp doole ba lëndëmal seeni xel. mu ñëwaat wax benn wax boo xamante ni lim ci jublu mooy tas Casamance jaxase ay doomi Casamance seen biir ndax ku ne xam ne ni Casamance mooy dëkk bi gën a métissé Sénégal doy joolaa kese ñoo fa nekk am na ay Casamance yoo xamante nii ay wolof lañ ay pël lañ ay mankaañ ay manjaak wala séeréer Casamance zone cosmopolite la xeet bu ne nga fay fekk
mais ci biir texte am Madiambal Diagne dafa ñëw ni boo seetloo sax responsable APR yi nga xamante ni ñoo ñemee critiquer Ousmane Sonko di dal ci kawam te bàyyi ko Casamance mooy ñi nga xam ni du ñaay joolaa mu cité ay tur mais am na ñu ànd ak Macky Sall moom Madiambal mooy wax ba léegi mu ne mosuñu leen dégg ñu dal ci kaw Ousmane Sonko parce que ay joolaa lañ mu daal di cité Aminata Assome Diatta cité Gnima Goudiaby cité Kouma Ndiaye cité itam beneen membre Benno Bokk Yaakaar nekk réew mi muy Lamine Badji mu ne ñii daal Macky Sall la ñu àndal mais kenn mosu leen dégg ñu attaqué Ousmane Sonko ndax ay joolaa lañ maanaam discours Madiambal bi moo dangereux lii ba mu ko waxee guddi googu waru woon fanaan këram ndax guerre civile la bëggoon déclenché ci biir réew mi dëkk yi tàkk yépp ci sortie yu mel nii la tàkkee mais heureusement ñun Sénégal yàlla daf ñu may ñu ànd ak dal di jëlale moo tax ci début vidéo bi ñu leen di wax naan nu ñu muslu ci doomi iblis yi nekk suñu réew baaxuñ ci kër baaxuñ ci àll. léegi dafa leer que ni nguuru Macky Sall ak ñi mu àndal ci tànk tas Sénégal la ñu nekk donte nag tuuti nañ ci ndax léegi ñëpp yeewu nañ mais liñ jubloo ci vidéo bi mooy doomi Casamance yi nga xamante ni waxi Madiambal yi daf leen métti ñu xam jëm ji mooy kan maanaam tuuti na pour féewale Sénégal jaxasay doomi Casamance suñu réew ñun ñoo ko moom. nañu xam ne actuellement benn ennemi la ñu am mooy nguuru Macky Sall ak mercenaires yu ci mel ni Madiambal Diagne ñi nga xam ne xaalis jaral na leen lu nekk bu ñu kenn divertir moo xam joolaa wala ngay pël wala lu mënti doon ñii fi ñu nar a jëm ak ñun lenn rek moo ñu ci mën a muccal mooy mbooloo dañuy taxaw ci moo boobu noonu muy mbooloo parce que mbooloo boobu noonu moo mën a tax ñu neenal seen i pexe ñoom waxoon nañ ni même manifestation yi nañ ko bàyyi ba ci kanam waxtu wii du waxtu manifestation waxtu yee sénégalais yi la sensibiliser leen ci campagne bi nga xamante ni nguur gi mi ngi koy mën actuellement ngir tas Sénégal féewale ay xeet indi fi guerre civile wala ay attentat nañu pare gën a booloo ndax tey la ko suñu réew gën a soxla ngir jàmmarroog doomu iblis yi nga xamante nii ci féewloo la ñu bëgg a réaliser seen projet seytaane bii nga xamante nii ñu koy nas kon taxaw seetlu bi tey loolu woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf